jërëjëf donc dañu ñëw tey ànd ak sama délégation comme ni ñu koy waxee dama ko fàtte encore si tubaab IEF mu ngi fi partenaires yi ñu ngi fi collectivité territoriale ak parents d'élèves yi ak yéen presse bi ñu ànd dem di visiter centre d'examen yi donc bañ ko ñetti centre yi ñu visiter yëpp gis nañ ne yëf yaa ngi dox normalement xale yi ñëw nañu si taux bu am importance surveillants yi également taxaw nañu depuis 7h30 que première épreuve bi administré nañ ko ba xale yi commencé nañ génn et que yëf yi daal mi ngi jaar yoon pour le moment et que élément de sécurité yi muy waa police jël nañu les mesures nécessaires pour assurer sécurisation centre d'examen yi xam ngeen ne difficulté bi ren moom mooy tey aussi moom mooy démarrage épreuve deuxième groupe bu bac donc malgré cela police assuré na sécurité centre yëpp également xam ngeen Kaffrine dafa taw démb ak ndox mi am na centre yoo xam ne boo xam surtout bii ñu nekk centre ndox mi bari woon na ci cours bi donc commandant sapeur pompier mooy profité di ko félicité mook éléments yi ba ñu ñëwee xool ko jël nañ disposition yëpp ba ci ngoon si nga xam ne ndox mi yëpp dindi nañ ko fi donc ñu leen di gërëm di leen sant di gërëm également partenaires yi seen accompagnement durant toute l'année scolaire parce que c'est l'occasion dafa naa ne dootuñu gisante ko félicité également collectivités territoriales yi partenaires yi parents d'élèves enseignants yi SCOFI COSYDEP le G7 donc di profito parce que durant année scolaire bi yëpp ñoo doon nekk ñun ñëpp autour de l'école parce que ñun ñëpp ay acteurs yu école nañu pour lii rek nañu bëggoon fin d'année bi ñu organiser ay examens yu mucc ayib suñu doom yi ñu administrer leen épreuves yi à l'échelle comme ni ñu ko defee à l'échelle nationale et que ñu xalaat ci ñu yaakaar ci ñun ñëpp ay résultats yu baax donc ma leen di gërëm di leen sant di leen jox rendez-vous ouverture octobre 2023 pour l'année scolaire 2023-2024 di ñaax encore collectivité territoriale bi mi ngi def nag ci école donc dañ koy wax mi ngi def den wax ñu commencé jël dispositif yi en relation avec l'IEF pour ñu xool lu ñu mën a def pour améliorer cadre de vie école yi pour l'épanouissement de nos élèves donc ñu leen di gërëm di leen sant jërëjëf. li nga xamante moom mooy situation département bi ci wàllu ay xëyma. waaw donc comme ni ma ko waxee ci wàllu français tey dañoo am habitude bu examen BFEM amee préfet day ànd ak délégation pour visiter centre yi ci biir délégation yi nag am na ñu nga xam ne duñ leen ñàkk a wax mooy le conseil départemental bu nga xam ne mbirum collège yi moo ko ŋànk le maire de la commune de Kaffrine mais également les partenaires sociaux mooy les syndicats COSYDEP les forces de sécurité les sapeurs-pompiers ñooñu accompagner ci délégation bi donc ba ñëwee centre yi ñu visité luñ fa jot a gis vraiment doy nañu bu baax parce que xale yi ñëw nañ li mu absent yi takkuwut professeurs yi nga xam ne ñoo war a corriger également ñoom ñëpp teew nañ ñu nga xam ne seen épreuve la ñuy dérouler surveillants yi yu nga xam ne ñoo war a surveiller également ñëw nañ ci ay nombre boo xam ne empêché wul déroulement bi surtout que dañoo jël dispositif boo xam ne centre bu nekk dañ ko majoré pour quand même ci jël en matuwaay yu ci war bon suñ ko xaymaa ci niveau département bi wax naa ni ci département Kaffrine am nañ fukki centre yi juróom benn moo nekk ci biir Kaffrine yeneen ñeent yi ñoo nekk ci àll bi donc maa ngi wax par exemple Nganda am nañ fa benn Jokkul am nañ fa benn Bulel am nañ fa benn ak Ñibi donc limu ndongo yi def examen yuy jongante ñu ngi toll ci junni ak ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukki yu manqué juróom donc jàngalekat yi nga xam ne ñoo war a surveiller seen lim mu ngi toll ci téeméer ak juróom fukki yu manqué ñaar secrétaire yi nga xam ne ñoom ñoo war a gunge président jury bi ñoom seen lim mu ngi toll ak juróom fukki yu manqué ñaar professeurs yi ñu mobilisé pour correction yi ñoom ñu ngi toll ci téeméer ak fanweer bu manqué ñaar donc ñooñu lañ mobiliser pour ñu mun a organiser suñu BFEM en tout cas buñ ko xaymaa ak statistiques yu ñu jot mun nañ wax téeméer bu nekk juróom-ñett fukki ak juróom-ñett yi teew nañ ci wàllu élèves yi ci jàngalekat yi également lim bi absence yi empêché wul par exemple déroulement normal cours donc loolu nag bu amee da di loo xam ne ñëpp a ci bokk donc comme ni ko préfet waxee foog ñu gërëm képp koo xam ne dugal na ci loxoom pour que examen bi ñu mun ko organiser normalement dañ koy commencer par autorité administrative yi
ñu nga xam ne ñoom ñoo organiser CRDD yi ak CRD yi pour ñaax képp koo xam ne war na si dugal loxoom. ñu ngi remercier aussi sunu maire commune yi parce que école yi ñoom ñoo ko moom depuis ba école ubbee ba léegi ñu ngi dugal seen loxo examen yi ñëw aussi génnewuñ seen loxo ñu ngi gën a dugal seen loxo. lu ma wax maire yi aussi mun naa ko wax ci conseil départemental parce que boo gisee ñu mun a déplacer wu sax am na yenn maire yi nga xam ne ak yenn conseil départemental ñoom ñoo ñu baaxee seen oto pour faciliter la mobilité des superviseurs et des présidents de jury. duma ci ñàkk remercier jàngalekat yi waaw parce que lu tax mën a jàngalekat yi parce que bokk nañ ci ñu nga xam ne en dehors de leurs heures de cours jéem nañ def des renforcements pédagogiques donc loolu aussi loolu bu ñu amee loolu mooy il y a eu un apaisement du climat de l'espace scolaire loolu permettre nañu quand même un bon déroulement de l'année scolaire. di gërëm également l'APE bu ma ne APE mooy Kaffrine dafa am benn trouvaille bu ñuy wax marmite de proximité am na yenn élèves yoo xam ne fu ñu jógee dafa sori donc gis nañ ni chaque année commencé wu mun nañ ko wax bientôt 20 ans chaque année vraiment parents d'élèves yi ñu ngi mobiliser pour prendre en charge yenn candidats yu nga xam ne ñu ngi am jafe-jafe de restauration dans les centres donc vraiment si turu IA maa ngi gërëm vraiment l'association des parents d'élèves. ci turu honorable député le président du conseil départemental Abdoulaye Wilane délégation boo xam ne préfet moo ko jiite ñu ànd ci ak l'IEF ànd ci ak le maire de la commune ànd ci l'APE et l'ensemble des partenaires ñuy wax rek ne dañuy sant yàlla parce que li ñu waxtaanee noonu yëpp ci CDD yi dispositions yi ñu waroon yëpp appliqué nañ ko parce que fépp fu ñu dem gis nañ ne centre yi ñu ngi fonctionnel épreuve yi ñu ngi koy dérouler correctement jusqu'à présent donc loolu ñu ngi sant te il faut rappeler que il y a de cela 24 heures rek tawoon na les autorités ont dû s'investir pour que vraiment tout rentre dans l'ordre alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi ñaan yàlla mu continuer noonu may fàttali rek ne cette année-ci conseil départemental dafa jooyanti ni mu daan doxalee li mu doon doxalee mooy appui bi mu doon def ci API au niveau de la commune li mu doon def moom la maintenir waaye nag daf cee yokk ba pare changer démarche parce que dans la commune il y a 6 centres au niveau des arrondissements il y a dans chaque arrondissement 2 centres mu def li mu doon def ci commune bi ba pare def la même chose dans l'arrondissement de Katakel et dans l'arrondissement de Gniby donc loolu ñu ngi koy gërëmee l'ensemble des conseils ci seen vision et le président du conseil départemental parce que il faut le rappeler éducation compétence partagée la donc ñu ngi ciy bay suñu waar ñeneen ñi ni ñu ciy bayee seen waar ñu am rek di ko fàttali partout marmite du cœur mu ngi fonctionnel ñu ngi gërëm ñi nga xamante ni ñu koy animer mais également ñu wax ne gërëmaale également les collectivités territoriales parce qu'ils sont prompts au niveau des CDD de rappeler yéen collectivités locales lu ngeen def bu ñu defee nag ñun aussi comme politique lañ dañuy bëgg ku ñuy tuddaale loolu ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax beneen aspect bi mooy ñu gërëm bu baax jàngalekat yi parents d'élèves yi parce que ñoom ñëpp mobilisé wu nañ investi nañ beaucoup de moyens tout au long de l'année scolaire bu ñu gërëmee jàngalekat yi gërëm parents yi ñu ñaanal suñu ndongo yi yàlla na leen yàlla may une sérénité yàlla na leen yàlla may xel mu dal ba ñu composé ci jàmm am résultat yoo xamante ni département bi région bi mosu koo am ba nga xam ne Kaffrine dana mën a maintenir ci bopp bi nga xamante ni ci Sénégal partout. Avec le secrétaire général de l'union régionale des associations des parents d'élèves de la région de Kaffrine, le président Waly Thioban jiite. Alors, un mot sur cette visite des centres par rapport à l'examen du BFM. Oui, donc aujourd'hui, le mercredi 12 juillet, c'est le début des épreuves de la session du BFM de 2023. Nous avons visité quelques centres, des centres témoins, mais nous sommes rassurés parce que quand même le cadre est là, les enseignants sont présents, les surveillants sont présents, la sécurité aussi est là. Et quand même, les épreuves se déroulent normalement, il n'y a pas de quoi qu'il n'y ait rien. Nous sommes déjà donc rassurés de ça.
d'accord ci wolof li nga xamante ne moom mooy taxawaay parents d'élèves yi ci li nga xamante ne moom mooy visite bi ñu am waaye tamit li nga xamante ni gis nañu ko est-ce que dal na seen xel ñu ñëwaat ci waaw xam nga ñun parents d'élèves yi li ñuy rafetlu mooy élèves yi di jàng ba école tëj ñu def seen examen ci jàmm loolu déjà rek nous sommes satisfaits centre yi ñuy dem yëpp gis nañ ne ñëpp ngi ci jàmm xale yaa ngi composé suñu représentant mu ngi fa aussi il faut ñu souligner ko parce que dañuy moom day am rôle boo xam ne day jàppale xale yi léegi-léegi sax gis koo xam ne nekk en situation difficile automatiquement day intervenir pour seet ban pexe la ciy def ku feebar wala leneen loolu yëpp teg nañ ko ci loxoom te ñu ngi koy def dañuy def faral di wax loo xam ne inspecteur daf koy faral toujours di wax su waxee mu ne la man bi de proximité maa ngi leen di gërëm affaire bi tradition la rek bi ñu ko yàgg a def la des dizaines d'années dañuy ñëw suñu ñëwee dañ naan yàgg ci ñëw ci dëkk de ñaari mbir moo koy jaaxal fu mu dëkk ak lu mu lekk ñu ne gannaaw ñoom ils s'organisent entre collègues ñu am fu ñu dëkk mais ñun nañ jël lekk gi en charge du dara nag dañ ko def rek pour suñu hospitalité suñu baax la yàgg dañ ko def loolu dong lañ ci jublu du leneen ñu ci xalaat leneen lu may ñi de baax bu ñu daan def la dañ koy continuer di ko def c'est de yàlla loolu tax na ba nga xam ne ñun tam dañu am fonds bu ñu am kii un budget boo xam ne li indi budget bi mooy que l'ensemble des établissements du moyen secondaire ñëpp dañu am vraiment une contribution volontaire bu ñuy def boo xam ne plus l'appui comme l'a dit tantôt le président du conseil départemental plus l'appui des collectivités territoriales conseil départemental daf ñuy appuyer loolu yëpp suñu ko dajalee ça nous fait une cagnotte boo xam ne danañ ci mën a régler problème CFE bi et en même temps aussi cuisiner pour au moins 3 ou 4 jours pour le BFM loolu lañ ko faral di doxee vraiment di ñaan yàlla def ci jàmm di sant di gërëm presse bi aussi nga xam ne dañuy topp lu ñu def ñu relayer ko ñu jàmm rek lañ bëgg ak loo xam ne su paree à l'arrivée élèves yi dañ ci gis seen bopp di sant di leen gërëm merci beaucoup la presse jërëjëf